Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Mr. Ba. daleen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bii di English Class TV ngir jàng anglais jaare ko ci wolofandi ci ak Mr. Ba. ba léegi dañuy continuer ak yéen ci leçon yi bu am solo nag lañu am rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk di liggéey ci yenn barab yi nga xam ne dañuy wax foofu anglais. muy waxtaan wala dialogue wala conversation boo xam ne day dox ci diggante the manager ak the employee. bu ñu waxee the manager mooy kilifa gi mooy ki nga xam ne moo yor wàllu liggéey bi mën na bañ a nekk sax boss bi nga xam ne mooy njaatige. the employee mooy the worker maanaam liggéeykat bi ki nga xam ne moo di liggéey. ñu déglu nag li nga xam ne la employee bi ñëw di ko wax ci manager bi. Hi manager, can we talk for a minute? Hi manager, can we talk for a minute? Manager xam nga nekkul proper noun common noun la ndax ku nekk mën na koo nekk waaye bu dee nii ki ngay wax ak mën nga jaar ci turam bi mën nga jaar ci tur bi. Instead of using mooy au lieu da ngay jëfandikoo manager. maanaam bu fekkee Modou moo nekk manager bi su ma dikkee mën naa ko wax hi Modou bu fekkee mën na ma jëfandikoo turam bi li gën nag ci wàllu liggéey bi dama naan ko manager. Can we talk for a minute mooy ndax mën nañoo wax maanaam na nga def kilifa gi ndax mën nañoo waxtaan ab diir. For a minute bul jàpp ne comme minute rek lañ ci jublu déedéet for a moment tamit mën na ko tekki maanaam ab diir. Hi Ibrahim, sure, what's up? Hi Ibrahim, sure, what's up? Hi Ibrahim, na nga def Ibrahima mooy fay naa la nuyu Ibrahima. waaw sure mooy tegti la waa bi maanaam li nga sàkku ci man loolu lu mën a nekk la. Sure, you are welcome. lu xew what's up. What's up mooy lu xew. What do you want ba léegi mooy lan nga bëgg. What do you want to talk to me lan nga bëgg a wax ak man. Do you want to talk to me about the job ndax da nga bëgg a wax ak man ci liggéey bi. kon sure hi mooy fay nuyoo bi hi bi jiitu woon bi nga xam ne moom la Ibrahima defoon manager bi mooy the employee. Sure bi mooy tegtale ne li Ibrahima di sàkku loolu lu mën a nekk la ci waxtaanee mbir moomu. What's up nag mooy tegtale laaj bi nga xamante ni moo war a compléter Ibrahima indi information yi nga xamante ni moom la bëgg a wax manager bi. I want to know if I'm doing my job well and if there is anything I can do better. phrase bu am solo bu fees dell ak njëriñ. ñu leeral ko. I want to know if I'm doing my job well and if there is anything I can do better. man ne bëgg naa xam wala bëggoon naa xam daal ne ndax maa ngi def sama liggéey bu baax ni ma ko war a defee ni ngeen soxlaa ci man pour ma def ko. bu weesoo loolu bu fekkente ne loolu amul tamit ak ndax am na lu ma mën a def mu gën a baax am na leneen loo xam ne mën naa ko def pour mu gën a baax. I want to know mooy dama bëgg a xam lu lay tekki ci anglais mais I want to know if I lu bari moo ci mën a juddoo wax phrase yu bari moo ci mën a tàmbalee. I want to know if I am able to go out now dama bëgg a xam ndax man mën na maa génn wala déet. I want to know if bu fekkee defar ci ay mën nga see jëfandikoo you maanaam I want to know if you will be available this evening dama bëgg a xam ndax yow ci ngoon si di nga disponible wala dégg nga. I want to know if you will be able to help me dama bëgg a xam ndax yow danga mën a dinga ma mën a dimbale. loolu moo tax ma ne la phrase bu fees dell la wala texte bu fees dell ak njëriñ ci nga mën koo jëfandikoo ci xam tim méthode yi ngay jaar pour mën koo waxee ci anglais. I want to know if I am doing my job well. If I am doing my job well bul jàpp ne danga ne maa ngi def sama liggéey bu baax déedéet bu fekkente ne maa ngi def sama liggéey bu baax loolu di laa bëgg a xam. bu weesoo loolu bu fekkee maa ngi koy def wala maa ngi ciy def lenn am lu des. And if there is anything else mooy anything that I can do better leneen bu fekkee am na leneen loo xam ne mën naa ko def mu gën a baax. léegi nag bul jàpp ne léegi fële lay teg déedéet comme ma ne la. There is something in your pocket wala ma ne I want to check your pocket if there is anything dama bëgg xool sa poos bu fekkee am na lenn lu fa nekk
dee googu nekkul ne saa su nekk rek barab bu ñu war a doxee ay tànk wala bu ñu war a tëdd lay nekk ok if there is anything dama bëgg a xam daal bu fekkee am na leneen yeneen mbir yoo xamante ni man daal mën naa ko defaat I can do better xam nga better mu ngi bàyyi ko ci good ba pare better ñëw the best topp ci I do the job as well as they want me to do maa ngi defee liggéey comme ñoom ni ñu bëggee ma defee ko léegi that the job is good wala nga ne this job is good liggéey bi baax na but that job is better waaye bële moo gën a baax this one is the best bii mooy bi nga xam ne moo gën léegi bu fekkee da ngay def genn wàll liñ la laaj ci liggéey bi nga koy def mën nañ la wax it's good bu fekkee yaa ngi def lu tollu 70% yi maanaam buñ ko xaajee ñaari partie yëpp yaa ngi koy def mu des benn bi mën nañu wax is better waaye bu fekkee yaa ngi def lépp comme niñ la ko laajee ba dolli ci leneen loolu mooy the best ok léegi ñu jaaraat ci phrase boobu I want to know if I am doing my job well dama bëgg a xam bu dee maa ngi def sama liggéey bu baax and if there is anything I can do better te bu fekkee tim am na leneen loo xam ne mën naa ko def mu gën You are doing well, but I will show you some tips. You are doing good job. You are doing good job. You are following the rules. yaa ngi topp luwaay bi yaa ngi topp yoon bi yaa ngi koy defee comme ni ñu bëggee nga defee ko You are doing well mooy yaa ngi def lu baax foofu nag waxut you are doing the best wala you are doing all your best konoon du aajo muy waxaat naan ko I will show you some tips you are doing well mooy yaa ngi def bu baax yaa ngi def kay li nga mën waaye nag loolu doyul waaye I will show you some tips dinaa la wan yenn mbir maanaam yaa ngi def lu baax waaye dinaa la wan ay tegtal ngir mu gën a baax ci nga gën a xam yoon bi ni ñu koy jaaree ni ñu koy defee you are doing well mooy yaa ngi def lu baax wala loo mën I will show you some tips mooy dinaa la wan yenn tegtal yenn mbir yoo xam ne mooy gën a complète liggéey bi ba mu gën a baax comme ni ñu ko soxla That sounds good. I am ready to learn. loolu neex na mooy that sounds good ci wolof bu fekkee ne noonu nga ko mën a tekkee mooy loolu neex na waaye neex ci wolof day des fois day mën a day lañ ciy mën a jublu cafka loolu baax na daal mooy gën a méngoo moom ci anglais loolu de lu baax la de that sounds good li nga wax moom neex na dégg de comme que kay maa ngi am lu may def lu baax ci ni nga ko waxee ni loolu de neex naa dégg beneen partie bi mooy danga wax ne di nga ma won some tips yenn mbir yenn tegtal loolu moom I am ready to learn loolu moom pare naa ngir jàng ko maanaam pare naa ngir waajal jàng moomu pare naa ngir déglu la loo ma ci wax rek ma mën koo jëfee Great. I will set up a quick training for you. Also, let me know if you have any ideas to improve our work. Waaw lu baax la lu baax wala baax na Ibrahima loolu moom bul ci mos a tiit teg ci tamit nag dinaa la defaral benn tàggat yaram boo xam ne benn training bu gaaw pour gën loolu noonu mu mën ko accélérer pour nga mën a am loolu bu baax te itam nag ngeen wax ma wala nga wax ma bu fekkente ne kenn nga ci jublu su ngeen amee wala bu fekkee am nga bu dee kenn nga ci jublu xalaat yu gën yoo xam ne dinañ ci mën a sukkandiku ngir mën a suqali sunu liggéey maanaam great I will set up a quick training for you dinaa la defal benn tàggat yaram bu gaaw ngir yow also let me know if you have any ideas to improve our work also mooy ba tey let me know mooy xamal ma let me know mooy yëgal ma let me know mën na tekki remind me maanaam fàttali ma let me know if you have any ideas bu fekkee am ngeen yeneen xalaat wala yeneen xalaat yoo xam ne yu bari la aju ci liggéey bi yu ñu war a mën a def ngir mu gën a baax please help us maanaam give us this idea wala those ideas to improve our work ngir ñu mën a ñoŋal suñu liggéey bi thanks Manager, I will think about it. Thanks manager, I will think about it. jaajëf kilifa gi loolu dinaa ci xalaat thanks manager, I will think about it. mooy dinaa xalaat ci loolu dinaa xalaat ci bu dee am naa yeneen ideas
bu dee am naa yeneen xalaat yeneen yoon yoo xam ne man jàpp naa ne bu ngeen ko defee liggéey bi dina gën a ñoŋ moo xam ñi liggéey des ci liggéey bi continuer wala moo xam liggéey bi ci boppam nu mën a gën a yombee si ñi ci liggéey. loolu moo nekkoon leçon bi ñu amoon mu doxoon ci diggante employé bi ak manager bi ngeen àndoon ci ak Miss Saba ci seen YouTube bii di English Class TV ba léegi di leen fàttali Go for English 5 bi commencé nañ ko ci English books bi niki noonu bu fekkee seetaan nga vidéo bi bu amee solo ak yow mën nga ko liker boo gisee koo xam ne soxla na ko ba léegi mën nga ko partager